وقلبك على سادات الأموات لك الأراضي mbokk julit yi mbokk talibey yi nga xamne yeena ngi jakarlok image yi bayiko ci liggey bi nga xamne wa daru nur munirun xel kom dawamul khidma don nañ ko amal ci kanamu serigne cheikh mbakem serigne salihu mu jëm ci liggey bol yi nga xamne santon nanuko ngir ñu war ko jënd di len xamane itam exi nañ fi ci serigne cheikh mbakem serigne salihu andak wa daru nur munirun dawamul khidma liggey bi nga xamne bobay ba legi ñi ngi len koy yeggal di len ci xaar tay ji ñu ñëwoon ngir jëbele liggey bobu ci kanamu serigne cheikh mbacke bi nga xamé né exsi nañ itam jëbël nañ ko liggey bi nga xamné mom lañu doon liggey té jëmé ko ci daara yi serigne bi itam am ak mbolo mi jotaay bo xamné sant na ci mbolo mi lool gëreem na len limu bol yi nga xamné itam mom lañu jundoon mu tollu ci ñaar témir bol ak ñaar fukk ak juroom ben yo xamné téméri bol yi nga xamné moy téméri bol ak ñaar fukk ak juroom ben yi jox nañ ko serigne cheikh jëbël ko ko bo xamé né santon nañu téméri bol ak ñaar fukk niñ ko baxo won di defé sa buñu indi ab liggéey jébal ko seigne cheikh lañ koy ñëk wax moy jëfi mbolo maangi ni dal di sakku ci mom mu defal ñu nimbalul liggéey bi nga xamné ay deureum ak ñaar deureum ko bolé ba madli mu defal ñu nimbalul seigne touba nangul ñuko dama ko waxon nak nako man day mbolo mi budé luy gëné sama lamagne japp ma né am nañ soxla buñu bëgg bu wéssu am ngeerumul seigne salihu ndax moñu taxawona dajé kenn ku ne baye la nga nekkon ñew japp ne liggéey bi man nga ci am ngeerum seigne salihu daan nako nak kon so buñu ñewé ñeebal gogu lañuy yéssal su féké ne amna yitté buñ ci doll moy sa jëm yi yag fi bañ mëna liggéeyal seigne salihu ci yow wayé nak ci kaw yag gi ak bëgg giñ bëgg liggéeyal seigne salihu ci yow nam mënañ ci katan go xamné luñ bëgg man ko biñu waxé bama waxé lool lool rek la wax nak mu ne ma dafa melé te demb nak demon na ci mom ndax demb la ko yegoloon ne ko jotaay bi dinañ ko def sa tay xamna mo taxone kon limu fagu won mo xamne dinañ ñew ba fagul ñuko demb lamba ñëk wax demb moy def na ma suñu and bi day da neex seigne touba lool mo tax mbiri demé ni bima waxe ba nopi daf ma wax ne ma wax ji da xamna ni ngi ko gattalé man tam non la koy gattalé ndax dafa melni seen jëf yi yobale na mbolem pagoutef gi ngeen bëggoon ci man dané seigne touba mi nga xamne ñun ñëpp mom lañuy liggéeyal bi mi nek fi ci keur seigne shoaib ñu diko wax daru rahman bim koy doora sante dafa am mbolo mu ñewon ci mom liggéeyal ko ba nopi di ñaan serigne bi bañ leena fatte ak boole leen ci bopam seigne touba ne leen yeen dey su doon dama jëm ci xare defna leen ngeen ngannaay lima teye
seigne cheikh nak dan na seigne touba defon ñoñe yeen ñi def na len ko nit nak budé xaraaji ngannaayam warna dal ndax xamna du ko fatte fen lool nak kon na ngeen japp ne kon jappé na len muy ngannaayul bopam lo xamné limu bëgg wax dal moy fatte dootu am ci seen digënté ak yeen kon nak sant na ci liggéey bi nga xamné nim ko bëggé won amé na ko nu kawé ñortom ndax yaakar na né téméré bol la bëggoon ak ñaar fukk lim bi ngeen ko jëbël ëpp na loolu ta dool ci itam fagu ngeen lo xamné buñ fi joggé fi dina dem xelkom ci mbolém daara yi ñu sédul ko fi ko xamné nak daanaka dañ la udlo won téméré bol ak ñaar fukk nga dem ba téméré bol ak juroom fukk yo xamné walu wi nga xamné mom nañ wëra yeul Serigne Moustapha ci genn kon nak loolu liggéey buñu nangula bo xamné Serigne bi néna mi ngi lañ ci sant dafa melé tay ji sax juñu nako waye demb gën nako wax ndax liggéey bi dafa andon ak benen liggéey bo xamné ñom ñaar ñoo lënkelo won waye dafa melni bi dafa jamp won ndax bool yi fim ne ni japp mané dina fa nan ci dëkk bi ndax fañ ko wëru yobbu dañ ko yitté wol lool di wax nama ko demb waye nak lam andalon nga xamné xañ na léraluma leen ko won waye don na ko juñu ne benen liggéey la won moy dafa bëggoon donga yi nekk ci daara ji ñu utal leen ay dal yu ñu sol ci neeb bi loolu moy benen liggéey bi dal yoyé nak soxla na ci ñaari juñu père dal loolu kon niñ xamné liggéey bi biñ ko yenn ko bu fekkon tane dañoo yurup teñ bi jërul muy wacc manam nañ yenné ko liggéey bi teñ bi ñu def ko ci bop bi té jilal liggéey bi nga xamné moy liggéey daara yi dal yi boole ko ci nga xamné tay ji buñu joggé fi tay dem xelkom ba ñew suba ci altiné bi la liggéey bobu di tambalé liggéey bobu nak dañoo japp né lu muy yag ñaar fukki fan ak juroom ci wër wé ñu jëm war nañu défaat ni ñew fi jébal ko señbi liggéey bobu nak sëriñ bi daf ma waxone ma lim fi jottono yor ti daara ci ay dal dafa neew ba xamul num koy sédélé mo taxone kon mu melné liggéey bi ñu jëm muy dal yi sëriñ bi yitté wona loolu ñu égg ci bam ma koy ñëk wax nak dama waxone ma japp naane da bo xeyma nit ku am ñaar fukki at ba ci ku am juroom ñaari at nga utal leen ay dal nga sédélé ko nonu waye demb sax daf ma né na nga dem ci ku ñu wax señ Chouye Fall Baye Fall ak señ Moustapha Mbaye ñi nga xamné ñoo yor sédélé bobu nga laajal ma leen yan point yi lañu gëna yitté won suñ la ko waxé nak nga xamné loolé soxla nañ ci lim bo xamné dafa tollu ci mom señ Cheikh juni père dal waye itam dañuy def ñun sa buñu santé ab liggéey ñu amé ci tawfiix yi dajal daara yépp ñu bëgg faggu waat nak benen juni bo xamné buñu joxé juni père yi señ Cheikh juni bi ci dess dinañ ko sédélé ci mbolém fu dongof señ Sallou nak loolé itam xañna buñ ci éggé ni ñi sédélé bool yi nga xamné fasta ñoo dem ci juroom ñent daara tay ji ci xelkom daara bu nek ñu yobbu fu fukki bool daara bu nek ñu yobbu ko fukki bool ndax yenen daara yi ci dess japp nañ ne daara bu ci ne lamuy jëfëndiko ci bool juroom benn bool la ñu ne kon nañ ci dolli ñent bool yo xamne dañ koy japp muy bool waaji ñi toge muy fukki bool dal yoy nak buñ ko lijeenté ba yitt Serigne Cheikh lim bobu junni père yi ci l'islam nañ ko bëgg sédélé dama jëlé la dem daara bu ne nga jox leen ab lim waye tank par tank lañ koy sédé nga xamne japp na ne sédélé bobu buñ ko dé def duñ fa am benn fan daara buñu dem dinañ xol goné yi kenn ku ne ñi Serigne Sallou daan def ñun buñ fa massaane nek buñu massaane outal ay yéré xottul ñu ba nopi buñu ñëwé kenn ku ne mbub mom la xottul ci kanamam nga koy solé su uppé mu ne nañ ko wañi su manké mu ne nañ la jox benen dal yoy nak buñ ko fess buñ koy sédré bu soobé yalla dongo bu dongo par dongo lañuy wo kenn ku ne ñu solo ko ay dalam ñepp massé gisandoko xañna nak li dinañ defat benen jotaay bo xamné dinañ ci léral dal liggéey bi waye nañ ci xamé lool ni amna solo ndax nit ki mom bo yaakaaré nit aduna ak alakhirah té nit ku ne dafa ñëw ci aduna ngir duuy sa yaakaaré aduna ak alakhirah bu la udlo ndap mom def rek lay jariñ melna kon bëgg nañu duyel ay dal itam ku la koy udlo fi dañ ci fatlikou cheikh salihou mbake mu baxma jamono yim fi nek dafa am daaira bo xamne dafa daan faral di indi ay dal waye dal yim da indi nak moy ndan wax ay dal yi padam nakat yo xamne day melne xoti pono lañ koy liggé xamne boko de gis ni ci gis lu doye dilay don ba taxone na ñi fi nekkon ci kër gi bu ma sañ ñew dañ koy bayyi fe doye dal ko bis bu ko señ bi ñëk gis de ci mer banen nañ ko jël yobako ci lalu bopam ba ñu tek fa ndax adiyé la jo xamne señ touba ko taxaju ko ñako indi won nak mu xamal leen ne leen dal day aw metti day dox digënté ki koy sol aku metti aku tangor la dal yi dox digënté ak nit ñepp ma ngi ñaan suñu borom dox seen digënté ak loola kon nak nun nañ japp ne dal yi señ bi fagul nañ ci loolé kon nak nañ fatte booli mom li señ cheikh wax doyna seuk japp nañ ni señ touba mi ni ko doon liggéeyal gis nako ta nangul nako ci ay loxom te yitté ji mu may siyar bi rek wané nako la ci dess nak moy kon ñu jëm ci li nga xamné yaakaaraat nañ ci ngeureum te eggugun ci muy dal yi ñu fas yéne ci egg ak jam kon nak señ bi néna nañ ko may xéewal yim ñu dafa lon ñu jëfëndiko ko bal ñu egg xel kom
lol dal moy teunk bi buñu eggé xel kom nak lañ fay def ñun ñepp ñu massa gissandoko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh li ci dess itam da ngeen gis ne mom lañu and ñun ñepp dem xel kom ci daara yi seddel ko ci mbollem daara yi serigne salihu yep liggey bi nga xamne nak mom lañu nek ñi ngi leen di xamal ne ben liggey la rek ci liggey yu bare bare yo xamne wa daara nuru muniru dawamul khidma soso nañ ko ci seen digënté ak serigne salihu ak seen digënté ak barab bu tedd bi di xel kom ak donga yu tedd yi nga xamne ño fi nek ginaaw bo xamne itam liggey yu bol yi matna lim bi tollu ci ñaar témer bol ak ñaar fuk ak juroom ben wajati nañ benen liggey bo xamne ci wër wi di ñew mom lañu jublu té moy liggey bi nga xamne moy liggey dal li dong yi nga xamne soxla nañ ci lu tollok ñaari junni péri dal liggey bi itam bu soobi yalla ni rek lay démé fas nañ ko yéné liggey jël ko and ak mbolo mi jébal ko serigne cheikh junni dal li junni père bi ci dess ñu wër daaré serigne salew yépp ba ca daaré sowu ya melna goto xaban ak ñappnal sédd la fa daaré liggéey bobu buñ ci jigéey itam bokku na ci liggéey daaré noru munirun fas gi yo xamné fas nañ ko yéné dem wajjat itam lu jëm ci walu koor gi sukuru koor gi ak café koor gi ak ciéb bi nga xamné daan nañ ko yobbu ci daara ji itam bokku na ci liggéey noru munirun bo xamné ni ñuy andé jamono bu jot di taxawu daara yi ngir serigne salihu lam ñu waxon nañu bokku na ci lima gëna bëgg kuma ci dimbali muy sama daara yi ndax lama fa war buma ko ñepp bayé ma juk defiko kon kuma ci wootu dimbali nga ma ku tay lolé sax xam nañ né neew nañ ci doolé waye serigne salihu daan na wax né bo bëggé rew ñepp da ngay fekk lu kenn mënu ñuko nga nekk ci bu boba sallahu boko defu tam ñala fété won ginnaw yépp kenn dootu la ci dab ñu fassiyéne nak xamné la nga xamné moy bëgg bëgg serigne salihu ta moy daara yi ak donga yi ak wax gi mo waxone itam sunu borom day sakuma ludul ngir liggey serigne touba bi ak wax gi mo waxone itam day lima serigne touba don liggey day mang ci sante yalla bu baakha baakha tam waye mang ci sante donga yi nga xamne luma ci am ci ndam rek ñoma ci jappale ni ñu éggé ci cheikh mohammedul murtada bi nga xamné moy tiatum serigne salihu ñu fekk ko ci daru tansil jébal ko itam la nga xamné mo jëm ci ñetti daram serigne bi itam massé sant mbolo mi gëreem leen té ñaanal leen tam liggéey dal bi moy li nga xamné mom la wa daru nuru munirun andon ci mois de mai bi ñu nekk ñewon touba ci serigne cheikh jébal ko liggéey bolé sant na mbolo mepp gëreemal leen xamal leene itam seigne touba amna nit ñu ñewon ci mom xamal ko ne ko dañoo bëggoon nga bañño fatte seigne touba wax mbolo momu ne leen yeen def na leen ngeen samay nganaay seigne cheikh itam na ngeen yeen wa daara nuru munirun kat na ngeen japp ne def na leen ngeen nek samay nganaay nit nak buy xaraaji lu nek la mëna fatte bam dess nganaayam yi may tejj rek dina xamal ne xel ko mu la yamut abada xel ko du faatu mukk du dé mukk du dañ mukk ci nek barab buñuy liggéey la seigne touba kon ba faw ne mindeef yépp xamné liggéey ya ngay dox ci daara ja té kenn ku ci né war nga farlu ba def ci saw ñak la serigne salihu na won ñak fa dem worul ci am mouride lam waxon itam né jëf yëmut ak jëf ci benn barab jëfal dak fa seigne touba itam yëmut ak dak seigne touba fenn kon nak ci loolu lañ leen di taggo di leen jox rendez-vous ci wër wi di ñew ñu jëm ak yeen itam ci liggéey dal yi wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh